dikkati na def na ñoom deful yoon moom daal dina jël ñeenti sage-femme yo woon ci diwaanu Louga daal dina ràpp ci kaso bi tribune yéene kaay xamal ma ne juróom benn la ñu woon yoo xam ne daal dinañ leen di janale ak procureur waaye ca njombaxtal la mujjantalu coow ga ñeent ci ñoom lañu daal di yóbbu kaso yeneen ñaar ña daal dinañ leen di bàyyi ñu ñibbi seenu kër la ko waral moo di yéene kaay bi xamal ma ne ñaari sage-femme yooyee ca coow la ñu bokk de buñ sukkandikoo ci yoon waaye nag dañoo wan lor moo tax nag procureur daal di xam ne ni nañu dem ñibbi seeni kër waaye du tere atte bay am ñaar fukki fan ak juróom ñaar ca Louga ñoom ñaari sage-femme yooyee ñu bàyyi ñu ñibbi seenu kër de daañu bokk ca atte ba ndax la ñuy toppee ñeent ñi nekk ci kaso bi saa si tembe loolu it lañ leen di toppee ñoom sage-femme yooyee mu di sàggane koo xam ne dafa mujjee faf ñàkk bakkanam le quotidien ne coowal Astu Soxna lii de ku foog ni jeex na yow yaa jeex yow ndax nag ñen ca tuumaaloon ñuy sàggane ak ñàkk faale Astu Soxna ñang ca kaso ba Sud Quotidien daal di may xamal ne ñang ca kaso ba gaa yaa ngay gësam waa ànd gësam yéene kaay bi xamal ma ne daañu amal seen juróomeelu plan d'action ñetti fan yoo xam ne nag ñaar fukki fan ba ñaar fukki fan ak ñaar dañuy daal di grève ndax gouvernement gi respecté la mu diggee woon ak ñoom l'observateur daal di may xamal ne grève bu syndicat bu santé bi la ci boppam waaye nag du ànd gësam kese de àllarba gi moom ñoom ñoo ko moom ñoom ànd gësam ñoo fas yéene grève waaye alxamis gu ñuul kukku ga médecin yi la ñoom médecin réewum Sénégal ñoo ne dañuy grève jeudi ndax nag nee ñu jor xeer yi dafa doy l'observateur ne ma du ñoom rek ndax nag aljuma ji pharmacie yi ci boppam duñu tijji ndax nag coowal grande pharmacie Dakar waas ba moo ko daal di waral loo ci mënti déggit ku feebar ñetti fan yii bu yeboon naj ko paju ci boppam moo amul ci réewum Sénégal source a daal di may xamal ne bu paju amul de l'hôpital yi moom président Macky Sall lañ ci def kéemtalaay kàttanam ana ñu ne ko woon yeesalaatal l'hôpital la Dantec président Macky Sall dégg na leen de ndax ma ngi cay dugal loxoom daañu ci def juróom benn fukki milliards ngir daal di yeesalaat hôpital Aristide Le Dantec liggéey bi nag daanu ko door weeru sàttumbar ci ñaar fukki weer lañ koy amal koy ci ñaar fukki ci hectare Vox Populi ne ma bu yeggee day daal di méngoog jamono moom hôpital Aristide Le Dantec juróom benn téeméeri lal war nañ ko fa def fanweer ak ñeenti service yoo xam ne ak spécialité lay doon ñaar fukk ak ñeenti salle opération juróom ñett ci ay pôles médicaux yéeni kaay wi ne ma l'hôpital bu méngoog jamono ngay amaat ci Aristide Le Dantec makee ngay góorgóorlu l'évidence yéeni kaay ne ma xamoo ci dara sax gouvernement gi day enveloppe bu juróom benn milliards yu tegus lëf lay yëkkati nag fas ko yéene financé ay entreprise yi nga xam ne ñu ngi ci secteur bu transport aérien bi te laas yéene kaay ma ngi may xamal ne Abdou Karim Fofana daal dinay xam ne nii PSE bi day mi ngi ci yoon lépp loo xam ne dige woon na ko woon ma ngi koy def Vox Populi ne ma ñu doon titi ci ñàkku carburant ak kérosène bi Sophie Gladima doon na sapeur pompier fay na daay ga fas yéene woon lakk xamle na ni nag am nañ njàqare waaye nag tiituñu benn yoon ndax jàpp nañ ni mbir mi daañu ko saafara nu mu gën a gaawee 24 heures yéene kaay ne ma SAR day dina wéy di fonctionné waat Dakar Times ne bu yi fonctionné yéeni kamaj secteur u napp gi saa si tembe day xuy xappale daal di dëkkee nappkat yi ak armateurs yi niki noonu it commerçant yi ñi ngi ci njaxle goo xam ni mar day taali ñàkkub carburant moo ko daal di waral yéene kaay bi ne ma bato yi ak gaal yi wow koŋ la ñu def toq carburant newu ci fournisseurs yi nga xam ne ñoo leen doon jébbal carburant bi nee ñu amatuñu démb nag ministre bu pétrole bi dalal na xel yi waaye nag ña nga xam ne dañoo yittewoo jën yéene kaay bi ne bu leen yeboo tëri de te xam ne dana manqué fan yi ñu jëm ci réew mi ndax napp amul ku ne napp amul da nga laajul Sall ngaari lam tooro turbine yéene kaay ne ma ngay napp de moom président Macky Sall ma nga jël gaalam di ko joow nag ci biir géeju l'opposition bi ma ngay napp ña ko saf moom waa ji yéene kaayub dee média bi ne ma mbaadu président Macky Sall la mu yaakaar ne napp gii muy napp ci l'opposition bi dolli cere yokk ñeex mooy xajamal cere ja faf mbaadu napp gii muy napp gaay ci opposition bi moo ko nar a yóbbu ardo turbine ne ma gannaaw Bamba Fall bu Médina Ismaïla Kaba bu Koccaari Amadou Ba bu Balla Dame Bey Ba bu Njébbal ak maire bu Grand Dakar Jean-Baptiste Diouf gannaaw it demu président conseil départemental bu Kaolack maire bu Wakaam bi moo takki kaakaam fas yéene fekki président Macky Sall te yeneen nu maire nag yéene kaay bi ne ma ña ngi ci tànku fekki ñoom it président Macky Sall critique yéene kaay ne loo ci wax rek bàyyi la ca des ndax nag gaa yi nga xam ne ay maire lañu askan woo xam ne far feneen a tax ñu fal leen ñu jël mandat ba jébbal président Macky Sall bunta dee mbaa dana nelaw gaa yi nag jël seen mandat jaay ko mel ni ñoo ko moom jaay seen mandat jaayaale seenu ngor te kay jënd ngor gi nekkul kenn ku dul sunu njiit ñun Sénégal président de la République l'info yéene kaay ne jubluwaay gi du leen de Macky Sall fi mu teg gëtam jamono ji mooy élection législative yi waaye nees def ba daal di cay am ak ndam ma ngay yër fu ne Macky Sall foo xam ne mën na faa tebbig ni fegg ci wetam bawul l'opposition bawul société civile ndax bari na ci maire yoo xam ne nag fekki nañ ko te ñeneen daañu ko fekki waaye faw mu xam leen moom président Macky Sall transhumance bi ci boppam moo doxatul ndax nag sénégalais yi léegi ndigal boo leen ko joxee te arrangé wu leen duñ ko jëfee na leer l'info yéene kaay ne yeneenuk feemu président Macky Sall ndaw ya la fi mu toll nii ma ngay charmer ndaw ya nag moom président xëyu ndaw yi ak jokkoog Macky direct news loo ci mënti dégg moom président Macky Sall ndax ay alliés ñi ngi dox foofu nag la war a xoolee coow li laataa muy jël leneen candidat bu Moustapha Niass
sa Kër Madiabel dañu koo daan ci élection locale yi ñu génn Abdoulaye Diatta moo ko daan Moustapha Diop daal di daan Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne nëbbul woon ne Mamour Diallo lay jàppale ca Louga candidat bu nekk ci réew mi dañu laa daan ca diiwaanu Thiès daal di fay jaarale toroxal ba mar day taali Idrissa Seck ba ci bureau de vote moom Idi da koo ñàkk direct news ne ma bu dee Macky Sall mënu leen xëy dàqandi day fi mu toll nii ànd ba rattaxatul le témoin yéene kaay ne àndu Macky Sall ak Amadou Ba ndax rattaxatina ba tey ndax nag Amadou Ba lépp loo xam ni président bëggoon na ko ci moom diggante 2017 ak 2019 am na ca ndam waaye fi mu ne dafa mel ni Ndakaaru nag daf koy bëgg rëcc le vrai journal ne diggante opposition bi ak nguur gi day mayante wuñu dara gaa yaa ngi xeexoo ba mar day taali ngir rek élection législative yi laaj ba yéene kaay bi samp mooy ndax Guy Marius Sagna mérité na fauteuil ci assemblée nationale alerte yéene kaay ne capitaine Touré moom Barthélémy Diaz jox na ko la mu yeeyoo mooy xëy moom Barthélémy Diaz moomee l'observateur ne tey laa lay xamal juróom fukki fan yi mu am ci bopp mairie bu Ndakaaru lu mu fa liggéey social ba ma nga ca waaye defanteeg président Macky Sall lu mu teg mu tegget ma nga ca laas yéene kaay ne am na juróom ci commune yu nekk ci Ndakaaru respecté wuñu parité moo tax it cour d'appel daal dinay sàkku ñu amalaat yooyu les élections bureau municipal laas yéene kaay ne ma coowal Sweet Beauté li kañ lay jeex keroog ba nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye dafa jàkkaarloog juge bi dafa am ku ko filmé loolee day daal dina yëngal bu baax a baax tribunal bu Ndakaaru ñu fas yéene xam na ku def vidéo boobu l'évidence yéene kaay ne coow li ci Sweet Beauté coow li ci Adji Sarr ak Sonko mooy ana doom ja doom joo xam ne ëmb ba yàgg na te mësta juddu te boo seetee ba seet l'évidence yéene kaay ne ma ka nga xam ni moo tuumaal Ousmane Sonko moom ak ay complice am jubluwaay gi nag du lenn lu dul takkal ak salteel deru Ousmane Sonko li ñoo ngi takkal deru Ousmane Sonko li takkal deru ñeneen alerte quotidien daal di may xamal ne politique bu réewum Sénégal day léegi nii la fa demee yàq nit ba mu yàqu-yàqee takkal ko tuumaal ko salteel ko wax lu bon ci moom jëw ko xas ko ci ay kanamu ay nawleem ak i mbokkam yàq ko yaxeet ba du sañati génn du sañati wax ci mbooloo tribune yéene kaay daal di may xamal ne wor sa nawle ak sa morom mi ngi ci langue politique bi fii ci réewum Sénégal te kat jëf yu bon yi nga xam ne moo nekk ci réewum Sénégal tribune yéene kaay ne ma nekk ci langue politique gi dara nag waralu ko lu dul transhumance gi nga xam ne jaay na ngoru ñëpp 24 heures yéene kaay ne poste gi ci boppam boo seetee ba ci biir faat ko day la gaa yi bëgg libération yéene kaay ne gannaaw faat gi ña ngay sàcc suñu alal PCA bu COSEC ba moo détourné ñeenti milliards ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaari millions tribune sport ne Sénégal ñamuy lëkkalool ci éliminatoire CAN 2023 bi xam nañ ko diggam ak Bénin la Mozambique ak Rwanda l'observateur ne ma xam ñetti xale yi jot na muy ñetti xale yi nga xam ne ñoo sagal Sénégal ci concours alxuraan nga xam ne amaloon nañ ko bitim réew muy El Hadji Cheikh Dia fukki at ak juróom benn Mouhamadou Moustapha Touré fukki at ak juróom ñaar ak Serigne Fallou Niass mi fukki at ak juróom ñett ñii ñoo sagal Sénégal ci bitim réew ci njàngum alxuraan di leen ñaanal mbokk yi kenn daluk jàmm